Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا حي على الصلاة حي على حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله. وقد قاس سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه المال العام على مال اليتيم واعتبرهما في الحكم سواء. ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo rañaane woon jaamam ba sallallahu alayhi wa sallam jële ko ci almasjidul haram yóbbu ko almasjidul aqsa ngir wan ko lam ko bëgg a wan ci ay kiimaanam di seere ne amul benn buur bu yeyoo jaamu bu dul moom di seere ne sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ab jaamama di ndawam moom la sunu boroom yéege woon itam bam yegg ca fa gën a kawe fa ko soob wan ko fa lam ko fa wan ci ay kiimaan waaye itam jox ko fa lam ko fa jox ci ay mboote ki secret ak i ndigal lam fa gis lépp itam di dëgg ñuy ñaan sunu boroom mu dolli xéewal ak mucc ci moom ak i njabootam ak i saxaabaam ak ci liggéeykatam bu mag bi. bokki jullit yi barkaati biig lañ doon fàttaliku fi ëpp ci àdduna si ci jullit ñi guddig rañaanu yonent bi alayhi salaatu wassalaam kiimaan gu réy googu nga xam ne sunu boroom mi ngi ko jagleel yonent bi alayhi salaatu wassalaam amul benn yonent bu ko mas a am ci ñu ko jiitu woon mu jagleel ko gannaaw boo xamee ne jànkonte naag ay jafe-jafe yu metti ak i coona ak i lor yoo xam ne ay mbokkam muy waa Quraysh teg nañ ko ba yeggoon foo xam ne xaw tuut mu ñàkk yaakaar ci ndax li ko yàlla wootaloo des na ko nangu wala déet tukki boobu mu tukki woon nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñibbisee nettali nañu ay mbir yu kiimaane yu yéeme yoo xam ne gis na ko fa ay mbir yoo xam ne day wane lenn ci ay jaami yàlla yoo xam ne ci àdduna jëfoon nañ jëfu yiw suñ boroom di leen fay loolee ñu doon jëf ak it lenn ci ay jaam yoo xam ne ci àdduna dañoo defoon ay safaan suñ boroom di fayonteeg ñoom
ca safaan yooyu nga xam ne moom lañ doon def. bu njëkk bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa gis mbooloo moo xam ne dañoo nekk ci tool di ji di bay waaye saa yuñ jiyee ci bis bi mu daal di jebbi màgg ci bis bi bu ëllëgee ñu góob ko te buñ góobee day daal di jebbiwaat melaat na meloon bu gannaaw ëllëgee ñu daal di góobaat mu daal di laaj ñii moom ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne biñ nekkee ci àdduna dañ doon def lu baax di jihaad ci yoonu yàlla ngir li suñ borom bëgg ci mbaax des ci kaw suuf. bokk yi jihaad nag firiwut rek ne saa yu ne day laaj nit ki yëkkati ngànnaayam di xeex waaye jihaad mboolem lu nit ki jëf ci dunduk doomu aadama rek jihaad mën na caa am. képp koo xam ne la yàlla gàll la ci ay warteef ak ay responsabilités yum la dénk moo xam ngay boroom xam-xam buy taxaw nit ñi ci wàllu xam-xam ak seen wàllu diine wala ngay ku yàlla jox wërsëg ngay def sa alal ci yoonu yàlla ak di jàppale jaam yàlla yi wala nga doon ab fonctionnaire boo xam ne da ngaa nekk ci liggéeyub nguur tey taxawee ca fonction bañ la jox na nga ca war a taxawee wala nga doon kuy liggéey sa liggéeyu bopp te di ca taxawee na nga ca war a taxawee te lépp la ngay def njuuj njaaj bañ caa am war bañ caa am nax bañ caa am lekk alal joo sëñ te lekk bañ caa am xamal ne bu boobaa yaa ngi ci jihaad ci yoon yàlla. ñaareel bi mu gis ay nit ñoo xam ne dañ leen di mbugal mu metti ñoo yor xet gu bona bon goo xam ne kenn nanguwul mu xeeñ la mu laaj ñii ñu mu doon ñu ne ko ñii mooy góor ñi nga xam ne bi nekkee ci àdduna dañ daan njaaloo mu gis ca wet ga jigéen ñoo xam ne ña nga leen di mbugal ñoom it mbugal mu metti ba noppi jël lu mel ne ay jaaro lonk ko ci seeni ween aj leen wekk leen ñuy sa ndamtalu mu laaj ñu ne ko ñii ñooy jigéen ñi doon njaaloo bi nekkee ci àdduna mu ne gis ñaneen ca wet ga ñoo xam ne ñoom it ña nga leen di mbugal mu metti ba noppi teg ci seen kanam ndawal gu ñor xomm gu neex teg ci seen wet itam ndawal gu nëb yor xet gu bon ba noppi ñu sëgg ca ndawal gu nëb googee ak xet gu bon googee di ca lekk mu laaj ñii ñu ne ko ñii ñooy góor ak jigéen ñi nga xam ne ci àdduna dañoo amoon ay soxna wala ñoo ami borom kër ba noppi wëlbati ko dem di mooy yàlla ñoom la suñ borom di faye lii ëllëg kon muy wane ne kenn ku nekk lam jëfoon rek lu xeetoog loola la ko suñ borom di faye bu ëllëgee. ñetteel bi mu gis waajoo xam ne ma nga ca biir sawara taxan aw sayu matt wu rëy yanu ko ci gannaawam ba noppi di taxanaat di ci jéem a dolli te lim jot a yanu sax attanu ko ma ngay diri koog moom mu laaj kii moom lu mu doon ak lu ko dal ñu ne ko kii mooy misaal ñi nga xam ne biñ nekkee ci àdduna dañ daan fexe bañ jox leen ay responsabilité wala ñu jox leen ay pal wala ñu jox leen ay ndombay tànk wala ñu sant leen ay liggéey yoo xam ne ñoom xam nañ ne mënuñ koo gàddu ba noppi ñu di ko jéem a gàddu ngir àdduna wala laneen ba noppi di wutaat ay ndolleen yu ca dolli ñoom la suñ borom di mbugale lii bu ëllëgee. mu gisaat ca wet ga mbooloo moo xam ne dañuy féey ci géejug deret mu laaj ñii moom lii leen dal lu leen ko yóbbee ak ñan la ñu ne ko ñii ñooy ñi doon lekk riba ci àdduna ñoom la suñ borom di mbugale lii bu ëllëgee ci biir sawara ndax bañ nekkee àdduna dañoo mel ne dañ doon muucu dereti nit ñi niñ doon lekk seeni alal ci anam gu jarul yoon ñoom la suñ borom di fay lii ñu boole kook seen biir ya neew wi ñu nekk jafe-jafe yu metti ku ci jóg bëgg a taxaw sax da ngay bëri waaye da ngay daal daanuwaat doo mën a jóg taxaw mbooloo mi di leen dëggaate ci seeni tànk ngir ne bañ nekkee ci àdduna noonu lañ doon dëggaatee xoli nit ñi ngir doon jël ci ñoom alal yoo xam ne jëliñ ko ci teeg bakkan. mu gisaat ñeneen ñoo xam ne dañoo seeni tuñ dafa bucceeku bay lang ñu yor lu mel ne ay xali sawara yu rëy yu mel ne doj di ko wan muy génnaat ci seeni bunti suuf mu laaj ñii ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne bi nekkee àdduna alali jirim yi daawuñ ko jaarale yoon
bu fekkee ne seenub jarbaat baayam daa faatu wala ndayam wala yu ni mel ñu war koo taxaw ca alalam jam donn dañuy jël alal ja di ko saax-saaxee nu mu leen soobee ñoom la suñ borom di fay lii ëllëg Seydina Omar ibnu Xataab nag radiallahu anhu neewoon na alali jirim jooju yàlla tëg koo wax ci loolu mu ci wax te di ko ci def niki noonu itam alal ju ñëpp bokk atte boobu la yor képp ku ci jëfandikoo noo wutu jëfandikoo suñ borom noonu lay fayee bu ëllëgee yonente bi alayhi salaatu wasalaam gisaat ñeneen ñoo xam ne dañoo nekk ci biir sawara mel ne ay bàyyima mel ne jur am ay gàncax yu naqari yu nekk ci biir sawara muy gàncax gu ñu wax dariya ak gu ñu wooye zaqum gàncax yooyu la ñu for di ca lekk mu laaj ñii ñum doon ñu ne ko ñii ñooy ñi nga xam ne biñ nekkee àdduna suñ borom day na xéewale woon alal juñ war a génn asaka ba noppi ñu lànk nanguwuñ koo génne ñoom la suñ borom di fayee lii te bokk yi buñ fàtte ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne gàncax googu di zaqum gàncax la goo xam ne ab toq rek ca meen ma cay jóge ab toq bu ca rotoon ci àdduna dana yàq mbooleem xeeti gàncax yi ci kaw suuf ba nit dootu ci mën a jariñoo dara geneen gàncax ga ca desit muy gàncaxuk dariya sunu borom waxoon nañ ci alxuraan nañu gàncax la goo xam ne bu ci nit doon dëkkee lekk it du ko jariñ dara ci yaramam du ko suural mukkitam te it day mel ne biteex buy wañax ci biiram waliyaasu billahi taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisaat ca wet ga ñoo xam ne dañoo yor ay paaka yu rëy di dagg seeni tuñ ak seeni gémmiñ saa yuñ ko daggee ba mu lang ba wadd suñ boroom saxalaat ko mu melaat na meloon ñu weyaat ca loola mu laaj ñii ñoom ñum doon ñu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne ci àdduna dañ daan digal nit ñi lu baax di leen tereb safaan ba nag fàtte seen bopp la ñuy digal nit ñi ci lu baax duñ ko def lañ leen di tere ci safaan duñ ko baax ñoom la suñ borom di mbugale mbugal mi ëllëg mu ne waat diis gisaat ñeneen ñoo xam ne suñ borom daf leen a saxal ci seeni loxo ay we yoo xam ne dafa mel ne përëm lañ ko liggéeyee we yu dëgër a dëgër ñuy gajji seeni xar kanam di ko xoos seeni xar kanam di nàcc saa yu nàccee ba xolliku suñ borom delloowaat ko na meloon ñu weyaat nekkat ca loola mu laaj ñii mu ne ko ñu ne ko ñii daal ñooy ñi nga xamee ne bañ nekkee àdduna jataay buñ mas a toog ñoo koy moomee sëgg ci dari jàmbur yi sëgg ci dari gor yi di wax ci nit ñi luñ xam ak luñ xamut wax ju leen soob itam ñu dugg ca ñoom la suñ borom di fay li bu ëllëgee bu mujj bi mu gis ñeneen ñoo xam ne jëmm joo xam ne dafa nekk ci ron montagne mu kawe kawe ba noppi di jël bopp bi di ko fenq ci montagne mi di ko mbëkk saa yu mbëkkee ba bopp bi tasaaroo ñu delloowaat ko noona mu weyaat nekkaat ca loola mu laaj kii moom li ko dal lu mu ñu ne ko lii mooy mbugalum ñi nga xam ne biñ nekkee àdduna dañ daan caaxaane julli dañ ko daan foyee ñi nga xam ne julli seen yoon nekkutoon ci waxtoom bu leen neexee tisbaar ak tàkkusaan balaa ñu koo julli timis a jot bu leen neexee timis ak gee it balaa ñu koo julli bët a set suba it bu leen neexee balaa ñu koo julli jant ba daa fenk ñoom la suñ borom di mbugale lii bu ëllëgee bokk yi yii nga xam ne nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam gis na ko ci tukkeem boobu yi te lépp di ay misaal yu ko suñ borom di misaalal ci li nar a xew ëllëg ay mbir la yoo xam ne aajo woona yelloo na it ñu jànge ci ay bind yoo xam ne des na ko jariñoo ci sunu dund ndax liñ ci mën a jariñoo lu bare la waaye xaj na ñett rek mënees na ko cee tënk li ci des ku nekk xalamal ci boppam bu njëkk bi mooy dañ ciy jànge ne ndeke jëf ju baax dara matu cee xeeb lu niru lu xeebu wala lu tuuti jërul xeeb ndax mën na laa jariñ ëllëg lu rëy rëy sa digg ak sa borom sunu borom moo waxoon ne moom yàlla du sànk jëf yi ñi nga xam ne dañuy def lu rafet ñaareel bi mooy jéem a yegg ci yenn wàccuwaay yu kawe yi itam wala di yor saytu mbir moo xam ne ñëpp a ko bokk loolu lu rëy la loo xam ne képp ku koy def war ngaa xool sa bopp ba mu wóor na la ne responsabilité ba ca nekk da nga ko mën a gàddu na nga ko war a gàddoo ndax bu dul loolu mën na laa yàqal sa àllaaxira ëllëg bu la defarale sa àdduna itam ñetteel bi te mooy bu mujj bi doomu aadama ji
kon buy dund ci àdduna jamono ju nekk war nay bàyyi xel borom tabaraka wa taala ci jëfam yu def yépp bañ a wéy rek dund ak àdduna jay ko ba tax lu ko soob def lu ko soob baax waaye muy xam ne sunu borom lépp mi ngi ciy teg bët te bàyyiwu dara itam mu neen dafa tolloog rek li wolof naan sàcc bu dul raw jërul yàq nelaw sunu borom mën naa bayal nit ba mu jàpp ne daf koo jàppeetul la muy def fekk keroog la ko gën a jàppe kon ku nekk ci ñun jànge ci te gën cee bàyyee xel bu baax sunu borom ñoo ngi lay ñaan ci sa mbaax ak sa yéwén nga booluñ sa jaam ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy xool la ci gën a rafet ñu topp ko te di ko jëfee te jariñoo ko li la ñaan nga defal ñu yiwu àdduna ak yiwu alaxira musal ñu ci sawara sàmmal ñu sunu ngëm defal ñu tawfiq suñuy jëf yépp te sàmmal na suñuy kilifa. innal muttaqina fi jannatin wa nahar في مقعد صدق عند مليك مقتدر. الحمد لله وحده وسلام على من لا نبي بعده وبعد عباد الله فإن من الأهمية بمكان أن نستخلص من هذه المشاهد وما تعبر عنه من دلالات دروسا نستفيد منها في حياتنا ولعل من أهمها أولا أن العمل الصالح لا يستحقر ولا يستصغر لأنه تعالى قال لا يضيع أجر المحسنين. ثانيا أن احتلال المناصب العالية في تسيير الشأن العام لمسؤولية عظيمة قد تفسد على الشخص آخرته خصوصا إذا لم يكن له أهلا. ثالثا أن الإنسان يجب عليه أن يراقب الله تعالى في كل تصرفاته لأنه تعالى يمهل ولا يهمل. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام. ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم يغفر الله لنا ولكم. ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul. وبخطي يسير كل دلال